Hello ladies and gents, hello dear followers and dear members. Welcome back to our YouTube channel for learning English. Asalaamaaleykum yéen ñuy seetaan di ñu baaxoo di ñu topp ci suñu chaîne YouTube bi di nuyu ñëpp di nuyu góor ak jigéen di leen wax dal leen jàmm benn yoon ci suñu chaîne YouTube bi ñuy jàngee anglais dañu tuddee ko jàngal ma anglais ci wolof. Guys, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. di leen di jaajëfal gars yi de di leen wax bu leen fàtte ngeen abonné yéen ñu nga xam ne abonné goo leen da ngeen bëgg jàng anglais abonné leen ci chaîne bi su ngeen pare ngeen koy partager ak seen xarit yu nga xam dañaa bëgg jàng aywa ñu dem. car donc du car mais car moom mooy oto car donc car moom mooy oto. Example, my car is old. I have to change it. My car is old. I have to change it. My car is old. I have to change it. Sama woto bi dafa màgget war naa koo changer loolu lay signifie. My car moom mooy sama oto is old dafa màgget old moom mooy ku màgget. You are old boy yow da nga màgget. Oh, this lady is old. Jigéen kii dafa màgget donc mu ngi noonu old moom mooy lu màgget. My car is old. I have to change it. Second hand car. Donc second hand car buñ ko waxee moom mooy auto occasion auto boo xam ne nii jëfandoo dawal nañ ko pare doog di la ko jaay moom la ñuy wax loolu. donc second hand phone moom mooy téléphone deuxième main. number plate wala nga ne license plate ñoom ñoo bokk lu ñuy signifier. number plate license plate moom la ñuy wax plaque d'immatriculation donc mooy numéro buy nekk ci oto bi noonu ñu taf ko ci kanam wala ci gannaaw boo ko gisee loolu la ñuy wax number plate wala license plate. number plate license plate. driving license buñ ko waxee moom mooy permis de conduire booy ngay dawal oto loolu nga war a am pour mën a valable moom mooy driving license. car license donc gisoon nañ léegi car moom mooy oto gis na car license buñ ko waxee ne moom mooy lu ñuy wax carte grise ngay gis bu la policier arrêté na ma xool sa carte grise donc car license. steering wheel buñ ko waxee moom mooy donc baaro oto volant comme baaro oto bi moom mooy steering wheel moom mooy volant bi donc baaro oto bi steering wheel. handbrake donc ñaari mooy composé la handbrake buñ ko waxee moom mooy frein loxo bu ñuy wax français frein à main donc hand moom mooy loxo brake moom mooy frein da ngay gis ñu na brake ci mi mun na nekk boo ooree bay dagg donc handbrake frein à main. windshield donc foofu windshield wala nga ne windscreen wala nga ne windscreen donc buñ ko waxee moom mooy pare-brise oto bi moom la ñu wax loolu waaw pare-brise moom moo nekk noonu. windscreen pare-brise. hood car waaw hood car moom mooy capote si kanamu oto bi loolu noonu lu ñuy wax maalu calme rek waaw hood car moom mooy capote. don't open the hood car bul ubbi capote bi waaw hood car. boot wala nga ne trunk boot wala trunk boot trunk moom mooy coffre yaakaar naa mooy nekk ci maal bi gannaaw donc hood car
trunk cart be oto kaa léegi la ñuy wax car a bi dafa xëcc bii nekk a bi dafa xëcc mais dafa am tee ci gannaaw cart buñ ko waxee moom mooy charrette waaw cart roundabout buñ ko waxee moom mooy rond point roundabout traffic lights moom mooy booy dawal oto ci kaw tali bi da nga gis yuy tàkk bu rouge nga war a taxaw bu vert nga dem. traffic jam buñ ko waxee moom mooy embouteillage moom mooy traffic jam. There is traffic jam here. Donc embouteillage moo am traffic jam. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. maa ngi leen di jaajëfal gars yi beneen yoon ci déglu bi ak seetaan bi di leen di fàttali rek bu leen fàtte ngeen abonné képp koo xam ne abonné go de bëgg ngaa jàng anglais ndaxte anglais moom ku nekk war nga cee jëm def ca kéemtulaay kàttan ngir mun ko. aywa gars yi bu leen fàtte ci mi ngeen koy partager ak seen xarit yu ko bëgg. Thank you guys for listening to me. See you in another class and take care of yourself.